الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الجن والبشر سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصحاب المعالي أيها الإخوة والأخوات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi delluwaat di santaat yàlla subhaanahu wa taala mi ñu baaxeeti ñu fekkewaat àllarba bii tabaarakallaahu ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu fekkaat àllarba bii di ñëw ànd ak wér ci yaram yi wér ci ruux yi di julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla na yàlla yokk suñu cofeel ci moom yàlla na yàlla yokk suñu mbëggeel ci moom yàlla booleñ ci ñu koy topp booleñ ci ñu koy roy ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaan li nuyoo ëmb yàlla nañu ko yàlla boole defal di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdul Fattah Sall di ko ziyaara bu baax ak mboolem koo xam ni yaa ngi àndandook moom ci liggéey wu rëy wii ñaanal leen yàlla subhaanahu wa taala mu kàttanal leen yàlla taxawu leen mottali yéene yi bi jaay sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam di nuyu bu baax auditeur ak auditrice yu Shabiba TV macha allah di am mbégte lool ci di dajeeg yéen ci suñu télévision bi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp suñu waxtaan bi ñu génn ñu doon waxtaane ci wàllu fay boru julli yi bu ko defee ñu góorgóorlu bu baax lu nu man ci fay suñuy boru julli ndax ëllëg bu ñu dajeek suñu kanam bu ñu dajeek suñu boroom ñu bañ a sëgg mbokk yi julli kenn waru ko caaxaane julli dafa rëy julli dafa foor waxoon naa leen mooy aazamul ibada jaamu yàlla yépp jullee leen war moo leen gën a foor moo tax bépp jaamu yàlla julli moo nekk ca bopp ba pare moo leen yanu moo tax képp koo xam ni lànk nga bañ na doo julli yaa askanale sa bopp ci jullit ñi waaye dootoo jullit ndax lay tàqale julli ak yéeféer mooy julli kon nag ñu góorgóorlu bu baax ci julli ku ci am ay bor na nga ko fay balaa deewa dikk yàlla nuñ ci yàlla dimbali bi jaay sayyidina muhammadin alayhi salaatu wassalaam ñu war a dugg ci buntu ni ma leen ko waxee woon muy baabun fi sahw muy buntu bi nga xam ni moom moo ñuy jàngal jamaj ci julli maanaam juum ci julli xam ngeen nit al insaan yàlla da ko bind ci fàtte loolu ruxsa la boo xam ne yàllaa ko nattoo xeetu sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam moo tax ngeen déggoon yonent bi daan ñaan rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana moo tax boobu buntu bi tàmbalee wa sujuutu sahwi naka sujuutu sahw muy sujuutu jamaj fi solaati ci julli day sunnatun sunna la gis nga de sunna la moo tax mu ni fali nuqsaani ñeel na ki wàññi ci julleem sajdataani ñaari sujuud qabla salaami lu njëkk muy sëlmal maanaam ki nga xam ni dafa wàññi ci julleem wàññi ga nag du farata
farata képp ku ko wàññi ci biir julli jàngoon nañ ko danga koy indi su dabaatal ga weesuwul bu dabaatal ga weesoo nag raka'a booba yàqu na da ngay indi beneen raka'a bu ko wuutu waaye sujud bii muy wax te mooy wàññi dana leeral sax dana ko leeral ci biir incha allahu taala waaye dañ leen koy indil rek ci commencement bi ngeen xam ni sujuutu qabla salaam mooy ki nga xam ni daa wàññi ci julleem luy waral sujuud waaw daa wàññi ci julleem luy waral sujuud léegi liy waral sujuud nag danañ ko leeral ci biir waxtaan bi incha allahu kon fali nuqsaani ñeel nag aji wàññi ci julleem mu sujuud qabla salaam lu njëkk muy sëlmal waaw pour ngeen mën ko dégg julli gi daa manqué bala ngay sëlmal kay da ngaa war a mottali ba noppi moo tax mu ni mottalil ba noppi door a sëlmal kon ki wàññi ci julleem dafay mottali ba noppi mu door a sëlmal mooy ki wàññi ci julleem bala muy wax assalaamu aleykum gannaaw bi mu taayaa ba noppi dafay sujuud ne allahu akbar dëpp jëwam wax tasbihaat yi allahu akbar siggi toog wax tasbihaat yi newaat allahu akbar ñaareelu sujuud bi wax tasbihaat yi ne allahu akbar siggi toog taaya beneen taaya door a sëlmal mooy ki wàññi ci julli gi moo tax gis nga mu ni fali nuqsaani ñeel na ki wàññi ci julleem sajdataani ñaari sujuud qabla salaam lu njëkk muy sëlmal baada tamaami tashahhudayni waaw gannaaw bi mu matalee ñaari taaya yi mooy taaya bu njëkk bi mu njëkk a taaya indi ñaari sujuud yi ci gi toog dafay indiwaat beneen taaya kat mu door a sëlmal moo tax mu ni ñaari taay yi nga xam ni yaziidu dooleef na leen ba'dahuma gannaaw ñaari sujuud ya tashahhudan axara mu indi beneen taaya door a sëlmal waaw kay dafa naa leer na mu ni wa ziyaadatu ki dolli ci biir julleem lu ci bokkul war na ci moom sajdataani ñaari sujuud moom it waaye nag baada salaami gannaaw bu sëlmalee julli gi daa ëpp comme julli ga dafa ëpp day dem ba génn ci julli gi bu génnee ci julli gi mooy bu sëlmalee mu ne allahu akbar dëpp jëwam wax tasbihaat yi ne allahu akbar siggi toog wax tasbihaat yi newaat allahu akbar indi ñaareelu sujuud bi wax tasbihaat yi ne allahu akbar siggi toog taaya beneen taaya sëlmal beneen sëlmal gis nga de lu tax daa yokku ci julli gi kon julli ga ëpp na sëlmal ba noppi mu indi ñaari sujuud yi taayawaat beneen taaya sëlmalaat beneen sëlmal moo tax mu ni yatashahhudu dana taaya baadahuma gannaaw ñoom ñaar wa yusallimu mu sëlmalaat taslimatan sëlmal uxra beneen mooy li ma doon wax léegi mooy ñaari sëlmal yi tabaarakallahu mu ni wa man naqasa képp koo xam ne dafa wàññi ci biir julleem wa zaada mu dolliwaat ci biir julli ga su boobaa sajada day sujuud qabla salaami avant muy sëlmal laata muy sëlmal su boobaa wàññi ba mooy priorité que ndollenti ba waaw maanaam ki nga xam ni dafa doon julli timis mu julli ñaari rakaa mu war a toog taaya mu fàtte toog taaya bi jóg taxaw di indi ñetteelu rakaam bi mu demee ci indi ñetteelu rakaa bi mu fàtte ni moom mu ngi ci ñetteelu rakaam mu jóg bi mu jógee jàng fatiha ba ruku ci lay door a fàttaliku ne moom julleem mat na
kon léegi moom wàññi na ndax wàññi na toogaayu taaya ba mooy bi mu jullee ñaari rakka ay timis yi toogul dafa jóg bàyyi toogaay boobu sunna bu dëgër la dañ koy sujuutal avant muy sëlmal léegi nag mu yokkaat encore beneen rakka kon ci biir julli gi dafa wàññi waaye dafa yokkaat ci biir julli gi léegi nag su boobaa dafay taaya avant muy sëlmal mu indi ñaari sujuud yi ngir lan la mu dolli moom sujuud bii nii dana defar la mu dolli dana ko defar mais la mu wàññi nag foo mu indi sujuud bi pour la mu wàññi mën a defaru moo tax comme wàññi na day sujuud avant muy sëlmal maanaam day toog taaya avant muy wax asalaamaaleykum mu indi ñaari sujuud yi taaya waat beneen taaya door a wax asalaamaaleykum léegi sujuutu qabla salaam boobu dafay defar la mu wàññi waaye day defaraale nag la mu yokkaat ci biir julli gi waaw kay kon leer na ci ki nga xam ne daa wàññi ci biir julli gi yokk ci biir julli gi moo tax mu ni waman naqasa képp ku wàññi ci biir julleem wa zaada mu yokkaat ci biir julli gi su boobaa sajada na sujuud qabla salaam lu njëkk muy sëlmal mu ni waman nasiya képp ku fàtte nag as sujuutal qabliya sujuutu qabla maanaam avant ngay sëlmal nga war a indi sujuud yi nga fàtte ko nag xataa sallama ba sëlmal ba nga sëlmal faf mu ni su boobaa sajada da sujuud su boobaa da ngay sujuud ca saasa in kaana ndem nekk na qariban di jegeñ maanaam yow da nga waroon a sujuud avant ngay sëlmal sa xel génn ci nga fàtte ko bi nga ko fàttee ba ni assalaamu aleykum sa xel dem ci ne man de damaa waroon a sujuud avant may sëlmal su boobaa ca saasa sujuutal neel allahu akbar sujuud wax tasbihaat yi siggi toog tasbihaat yi indi ñaareelu sujuud bi tasbihaat yi siggi toog taayawaat sëlmalaat su boobaa dana baax moo tax mu ni in kaana ndeem nekk na xariban di jegeñ maanaam bi nga koy fàttaliku diir bi dafa jege su boobaa ca saasa sujuutal su boobaa dana baax mu ni waaye wa in taala bu dee fàttaliku bi nga ko fàttaliku dafa yàgg da ngaa toog diir bu yàgg nga door koy fàttaliku su boobaa aw xaraja wala nga génn sax waxtu ba minal masjidi aw xaraja wala sax mu génn minal masjidi ci jàkk ji maanaam su fekkoon ci biir jàkk ji la nga génn su boobaa batala yàqu na as sujuud ba wa tabtulu dana yàquwaale as-salaatu julli ga maahu ànd ak moom lim la bëgg a wax rek mooy su boobaa sujuutu qabla salaam mënul xaar lu yàgg sujuutu avant sëlmal mënul xaar lu yàgg soo ko fàttalikoo diir bi jege na nga sëlmal fàttaliko indil sujuud ya dana baax bu dee fàttaliku ga yàgg na am na diir bu yàgg julli ga sujuud ba day yàqu ànd ak julli ga yàqu kon da ngay daal di jóg julliwaat beneen julli kon sujuutu qabla salaam dafa am doole loolu la bëgg a jàngal sujuutu qabla salaam dafa am doole boo ko fàttalikoo ci diir bu jegeen fekk nga sëlmal indi ko bu diir bi yàggee sujuud ba yàqu na julli ga ànd naag moom yàqu tabaarakallahu waaw mu ni in kaana ndem nekk na ala thalaasi sunanin maanaam ci ñetti sunna mu ngi ñëw nag pour wax la lan mooy waral sujud aw akthar wala lu ko ëpp min dalika ci loolu wa illa bu matul ñetti sunna yi mu lay wax wala lu ko ëpp su boobaa fala tabtulu deeful yàqu waaw julli ga su boobaa deeful yàqu mooy lan mooy su fekkee ni yow toogaay bi ma doon wax moom nga bàyyi toogaay booba dafa moom benn da nga bàyyi ñaari sunna bàyyi nga ñaari sunna bàyyi nga
toogaay bi bàyyi nga taaya bi bàyyi nga ko léegi nag soo bàyyee lu ëpp ñaari sunna soo gisee ñu ni toogaay boobu sunna la boo xam ni boo ko bàyyee rek da nga koy sujuutal parce que dafa boole ñaari sunna wala nga bàyyi saar boo ko bàyyee nga ñetti sunna parce que jàng saar sunna la taxawaayu jàng saar sunna la yelu ko wala béral ko sunna la kon bàyyi nga ñett moo tax yii nii foo ko bàyyee rek moom da nga koy sujuutal wala nga waroon a béral nga yelu wala nga waroon a yelu nga béral gis nga de ñoom xam nga ay benn lañu mais dañoo am doole yooyu la ñuy wax sunnatul mu akkada yooyu boo ci bàyyi da nga koy sujuutal avant ngay sëlmal wala nga bàyyi ñetti sunna yu woyof wala lu ko ëpp comme nga bàyyi sami allahu liman hamida bàyyi ci kàbbar yeneen kàbbar yi te du kàbbaru xarmal nga bàyyi ci ñaar wala ñett su boobaa da nga koy sujuutal su boobaa su fekkee da ngaa fàtte sujuut ba ci la julli gi di yàqu mais su fekkee nag yow benn sunna nga bàyyi comme par exemple liqaam rek nga bàyyi su boobaa julli ga du yàqu wala nga bàyyi benn sami allahu liman hamida su boobaa julli ga du yàqu wala nga bàyyi benn kàbbar ci kàbbar yeneen kàbbar yi budul kàbbaru xarmal yeneen kàbbar yi nga bàyyi ci benn su boobaa julli ga du yàqu wala nga bàyyi taaya bi ci boppam maanaam wax baatu taaya bi pas toogaay bi taaya bi nga bàyyi ko julli ga du yàqu mais nag bu ëppee ñett ci yii ma la wax bu ëppee ñett maanaam ñett mu mat ñett wala mu ëpp ñett su boobaa julli ga ca lay yàqu ànd ak sujud ba wala nga bàyyi toogaay bi bala wax mooy toogaay taaya ba wala nga bàyyi yelu wala béral wala nga bàyyi saar yii moom su boobaa julli ga dafay daal di yàqu mu ni wa man nasiya képp ku fàtte as sujuud al baadiya gannaaw boo sëlmalee sujuutu gannaaw sëlmal xam nga bële dafa ne la sujuutu avant sëlmal moom nga fàtte booba la lay wax mënul xaar moom léegi nag muy ñëw ak yow ci ki fàtte sujuutu baada salaam maanaam gannaaw bi nga sëlmalee da ngaa yokk ci julli gi nga war a indi ñaari sujuud yi nga fàtte ko mu ni sajadahu na ko sujuud walaw baada am donte dafa toog at xelam door ciy dem sax suba da koy sujuutal da koy indi rek waaw bu fekkee ànd ak jàpp day rot rek ne allahu akbar indi ñaari sujuud yi taaye sëlmal kon sujuutu baada salaam kay mën naa xaar moom ndax jamono joo ko fàttalikoo rek boo àndeeg jàpp rotal nga indi sujuud bi kon moom mën naa xaar moom affaire am mettiwul mu ni wa man naqasa képp ku wàññi faridatan farata falaa yujzihi deefu ko doy as sujuuda sujuud anha ci loolu mu bàyyi muy farata bi par exemple damay julli ma jàng fatiha jàng saar ma war a rukuu ma fàtte ko dem sujuud bi ma sujuudee sama xel dem ci ne man kat rukuu ma su boobaa sujuud mënu koo defar xam nga nu may defa ca saasa damay daal di jóg taxaw ba taxaw ma jàngaat tuuti alquran ma door a rukuu su boobaa loolay tax mu defaru léegi nag sujuud bu njëkk bi nga njëkk a def avant nga koy fàttaliku loolu mooy yokk ci julli gi moo tax boo sëlmalee da ngay sujuud ñaari sujuud léegi nag su fekkee ni dama rot sujuud te rukuu ma fàttalikuwuma ko ma sujuud siggi sujuud sama deuxième sujuud ba jóg taxaw ma door a fàttaliku ne man kat sama rakaa bii ma jóge bu njëkk bii nii rukuu ma ci su boobaa julli gi yàquwul ba tey de
waaye damay bàyyi raka'a boobu ma njëkk a julli dama koy sànni bokkatul dama koy bàyyi raka'a bii ma nekk moom lay jàpp muy sama premier raka'a léegi ma jàngaat fatiha ak saar muy sama premier raka'a waaye ci pratique bi ci jëf ji ñaari raka'a la am raka'a bu njëkk bi nga xam ne daa manqué rukoo ak raka'a bii ma indi mu mat mu nekk sama premier raka'a su boobaa nombre de raka'a yi ngay julli day daal di ëpp léegi bu doon timis la ñeenti raka'a lay doon mooy ñett yu mat ak benn bu manqué bi nga sànni moo tax boo sëlmalee moom it da ngay sujuut ñaari sujuut gis nga de moo tax farata boo ko bàyyee ci biir julli sujuut mënu koo defar déedéet moo tax mu ni la ku bàyyi farata ci biir julli du ko doy sujuutu qabla wala sujuutu baada du ko doy déedéet moom kay defari rek indiwaat ko rek waaw da nga koy indiwaat rek kon defe naa foofu it leer na mu ni waman naqasa képp ku wàññi alfadailu ngëneel fala sujuuda déet sujuud nag alayhi di ko war moom maanaam ki nga xam ne dafa bàyyi ngëneel comme rabbana walakal hamdu xam nga dafa bokk ci ngëneel yi nga bàyyi rabbana walakal hamdu déedéet waaw rabbana walakal hamdu nga bàyyi ko xam ngeen ci ngëneel la bokk su boobaa doo ko sujuutal waaw ngëneel boo ko bàyyee ci julli doo ko sujuutal yëkkati loxo ba mu tolloog say ñaari nopp ngëneel la boo ko fàttee yëkkati amul problème te doo ko sujuutal loolu la bëgg a wax kon sunna rek ngay bàyyi nga sujuutal ko ngëneel boo ko bàyyee doo ko sujuutal farata boo ko bàyyee doo ko sujuutal sujuut mënu koo defar danga koy jëli ji bu dabaatal ga weesuul bu dabaatal ga weesoo nga bàyyi raka'a ba mu nekk sànni ko indi beneen raka'a bu ko remplacer boo sëlmalee yépp boo sëlmalee da ngay sujuut ba'da salaam gannaaw boo sëlmalee mu ne itam wala yakunu deeful nekk as sujuudul qabliya sujuutu avant ngay sëlmal laata ngay sëlmal illa li tarki sunnatayni lu dul dangaa bàyyi ñaari sunna gis nga mooy li ma doon leeral sànq gis nga moom la ci lay door a agsi nii ci lay door a agsi mu ni sujuud alqabliya muy sujuud avant sëlmal dara mënu ko waral lu dul nga bàyyi sunnatayni ñaari sunna gis nga fa akthara walu lu ëpp ñaari sunna moom laa doon leeral sànq ci wàllu ki bàyyi toogaay xam nga su boobaa bàyyi nga toogaay bàyyi nga taaye bi waaw wala nga bàyyi saar bi bàyyi nga saar taxawaayam ak yelu baa béral bi gis nga de wala fi nga waroon a béral nga yelu ko wala nga fi nga waroon a yelu nga béral ko yooyu noonu gis nga wala nga bàyyi liqaam bàyyi sami allahu liman hamida xam nga ñaari sunna la yooyu noonu la lay wax moo tax mu ni la kii wala yakunu deeful nekk as sujuutul qabliya sujuutu qabla illa li tarki ludul ba dangaa bàyyi sunnatayni ñaari sunna fa akthar wala lu ëpp ñaari sunna ci ngay door a indi sujuutu avant sëlmal waaw kay defe naa gën naa leerati mu ni wa amma sunnatu ni ku sunna alwaxidatu bay benn fala sujuda déet sujud lahaa di la war bu dee benn sunna nga bàyyi ci sunna yi ma doon wax bu dee benn rek nga ci bàyyi moom su boobaa doo ko sujuutal moom laa doon wax sànq illa sirra gis nga lu dul yelu wal jahara ak béral xam nga ñoom benn taxawaayu sunna lañu mais sunna yu dëgër lañu waaw ki nga xam ni waaw moom lay leeral nii mu ni faman asarra képp ku yelu fil jahri ci palaasu béral sajada wey sujud qabla salaam avant muy sëlmal
ki nga xam ne day julli timis wala gée wala suba ci góor mu war a jàng ca kaw mu fàtte ko yelu jàng nànk daa wàññi moo tax mu ni day sujud avant muy sëlmal ndax dafa wàññi ndax daa waroon wax ca kaw mu wax ci suuf kon nag daa wàññi baat ba kenn du déggul la muy wax loolu moo tax nag mu ni la su boobaa da ngay sujud qabla salaam avant ngay sëlmal gis nga de mu ni waaye waman jahara képp ku béral fi sirri ci palaasu yelu sajada day sujud baada salaam gannaaw bu sëlmalee ndax daa yokk maanaam ki doon julli tisbaar góor wala tàkkusaan góor mu war ko yelu mu daal di koy béral maanaam mu wax ca kaw tisbaar su boobaa daa yokk ndax daa yëkkati kàddoom ba mu kawe kon dafa yokk su boobaa bu sëlmalee day sujud ñaari sujud gis nga de waaw mooy li ma doon wax ci ñaar ci sunna yi nga xam ne ay sunna yu dëgër lañu yelu ak béral moo tax mu indi ko séparément andil la ko pour nga mën cee bàyyi xel kon foofu defe naa moom it leer na tey ki nga xam ni dafa ne allahu akbar ci di julli tisbaar commencé bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin xelam dem ci ne man tisbaar laay julli ca saasa na tàmbali waat ci yelu day commencé waat fatiha bi mais ci yelu waaye bu sëlmalee day sujud ñaari sujud ndax fatiha farata la aaya bi mu njëkk a jàng ci béral ko loola yokk lay doon ci julli gi waaye delluwaat na andiwaat la mu bàyyi woon muy yelu bi mu waroon a yelu andiwaat na ko kon su boobaa du sujud avant sëlmal parce que andi waat na sunna bi indi waat na ko